Baka ñi ngi fii nag mooy village di wax ne am na mbootaay yu nekk fii di damay nit ñoom Aïssata Arab Tay Chérif sa frère Moussa Camara mu ngi lay nuyu. Ndiago ki nga xamante ne ñoo tëdd si koñ bi di leen wax au soir du 17 na ñëpp ànd voter la liste Pastef incha allah jërë ngeen jëf. Sénégal bu bees lépp bu bees ci biir bees dem leen jëli carte électeur yi incha allahu rabbi bu dimanche ngeen xëy sambu ba set réew xale ko yor te boo bëggee dem da nga ànd ak gisalu macha allah Sénégal bu bees lépp bu bees biir bees macha allah li la yàlla dénk bariwul waa Bakar Fapal bari ko ci Batal boo poussé mu dem boo puusul mu dem ni ngi woo population Kër Massar waa zépp tubarkalla incha allah bu dimanche ñu wooteel Pastef Ousmane Sonko mën a yeggale moom Diomaye tubarkalla macha allah fi mu jëlee réew mi ak fi mu ko bëgg a indi ak majorité assemblée kese moo ko koy may tubarkalla amul association amul ONG bu nekk ci moom ki bëgg dëkk bi di jël ses propres moyens di dimbali jigéen ñi di dimbali daara alxuraan yi di dimbali góor ñi ne ci ASC yi macha allah Nako Sonko na mananya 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 Masha Allah Abdou Diouf waa Aïcha Mbaye kooku may waxal am nga ci parole Aïcha Mbaye nga ne lan la président Moussa Camara digle dama ne boo demee ci daara al Moussa Camara kon kooku mooy docteur du département de Keur Massar Sonko Moussa Camara waay kenn ko woon ñëpp Wow.
Salaamaaleykum. waaw waaw président Moussa Camara mooy doxantu leader bu mag baa ngi génn mooy doxantu président Moussa Camara moom mooy doxantu campagne am conscient seen leader mi ngi nii kii mooy ki nga xamante ni bu génnee dëkk bi génn mooy borom dëkk bi président Moussa Camara ko lomb fula mooy ki nga xamante ni benn soxla la am mooy nan lay def ba buum mel ni Almadi nan lay def ba buum mel ni Sacré-Cœur nan lay def ba doomu boobu bëgg a jóge. acca Abdou Diouf tubaarkàlla dana ànd ak ku baax dana ànd ak président Mescade muy Pape Moussa Camara mi nga xamante ni tubaar vendredi ñu dalal sunu gan accompagné ko mu jël ndam li au soir du 17 su ko defee Sénégal yëpp may ko asam andal gan si sa bakkan bu mbaax donoto sama be sama ta andal gan si sa bakkan ko andal dimbali ko sama ta andal gan si sa bakkan ko andal dimbali ko sama ta andal gan si sa bakkan bu mbaax donoto sama
waaye seen mbokku dëkkandoo bi ñuy wax Pape Moussa Camara moom moo ñëw ngir saafoo ak yéen feddali kóotare ci doxantu bi nga xamante ne moom la ñu tàmbale mënuñu ñëw bañ a taxaw fii waaw ndax bu ñu taxawee dafa am lu bari lu muy symboliser ndax Médinatoul dafa contribuer ci sunu actualité politique waaye contribuer aussi jàppale woon ni ci élection locale yi jàppale woon ni ci élection législative yi ñu génnoon waaye ñëw jàppale waat ñu encore une fois ci présidentielle yi nga xamante ne moom lañ jógee élection présidentielle nag dañoo jox Ousmane Sonko majorité ak Diomaye Faye soir du 17 ñëpp nañu ànd génn voter la liste Pastef loolu la président Moussa Camara wax. loolu mooy yéene bi waaw ndax lii ñu bëgg ci département bi dañoo am ay problèmes yu bëri yoo xam ne dañ ko war a régler problème yi ñu war a régler nag mooy dañoo jug ci développement dañoo war a dem ci contribution bi nga xamante ne tey bi ñuy wax découpage administratif bi nga xamante ne état da ko defoon waaw ci découpage bu mujj bi jël Kër Massar def ko département dafa am ay incohérence ñu waxtaan ceeg candidat yi nga xamante ne ñoom la ñu fal ci liste Pastef ñu ras problème insécurité bi problème financement yi problème emploi des jeunes loolu yëpp sunu ay candidat pare nañu pour jàppale ci Kër Massar ci taxawaay boobu loolu nag duñ ko wecceeg sunu intérêt personnel dañuy jàppale liste Pastef ndax moom mën a gañ élection yi te bis bu ko gañee ana wata bi jaga si waaw bakka doxalal ñi ngi nuyu bu baax président Moussa nee na mi ngi nuyu maire Diakhou responsable MS4 di nuyu sunu sœur Adama Koli Massar ànd ci ak président Ousmane Sonko nekk Ousmane Sonko élection yi ñoo ci wéet Kër Massar dina la jàppale waaye man Moussa Camara dina la jàppale ñi ngi gërëm bu baax ñi ngi gërëm bu baax xale yi ñi nekk ci suuf di dox boobu ba léegi yéen a ngi dox président nee na xelam jógul ci benn yoon Moussa Camara mi ngi leen di gën a kontaane di leen sant yombul nga toog ba benn bëccëg génn ni damay doxantu pour jàppale président Ousmane Sonko mais dëkk bi yëpp
ne ñu ngi jublu ci kër Awa Guissé. ci koñam ay représentant am ñu ngi noonu kooku moo nu jàppale Adjaratou Awa Guissé yaayi Ama jigéenu Pape Moussa waaw kay il est bien conscient que ni Kër Massar mooy buur mais buur mooy Kër Massar. l'homme infatigable président Moussa Camara mu kii subventionné ASC yaa ngi nii les 22 ASC ñu nekk fii ci commune Kër Massar Nord président Moussa Camara moo leen di subventionné amul taay amul sonn mooy borom. xanaa Pape Moussa Camara bu baax de. kan mooy Pape Moussa Camara. le social. lan lay def. xanaa di dimbali jàkka yi. yan engagement la am. xanaa bëgg a defar buun rek te yemalee ko ci bopp. Ousmane Sonko. ni buun ak Kër Massar. waaw. looloo waral. waaw. mu xam ni tubaarkàlla. waaw. Kër Massar. Moussa Camara. waaw foofu lu mu waxoon baaxul. ay donc Moussa Camara rek mooy doxantu. tubaarkàlla macha allah luy màttus gor su ko seenee day naan. bu génnee dëkk bi nooy nag. parce que bu ko neexoon mu ni yàlla teral na ma. moom mooy añ. damay tëdd ci sama kër maa ngi joxoon na ma sama timis damay doxal. waaye macha allah Camara. pour Kër Massar ci Bakka. xam na bu baax ni. Bakka. waaw Aïcha. Pape Moussa. ah. loolu muy def yemale ko buun de. waxaale leen message bi nga xamante ne moo ñu war a boole le vendredi 15 meeting de clôture bi nga xamante ne moo war a tëj. yéen waa Kër Massar yëpp ngeen génn waa Darou Missirah ngeen génn askanu Kër Massar Nord ngeen génn te xam ne yéen a xewle ndax. loo deful doo ko loo fekk taxawaayu politiciens yi si Kër Massar léegi nag am nañu ñu ngeen ni ñaan yéen ñëpp ngeen génn dem jëli seen carte yi moo ngi nelaw si préfecture yi moo ngi nelaw ci école yi dem leen ngeen jëli seen carte yi au soir du 17 ñu jox la majorité à la coalition PASTEF Sénégal jëm kanam ñu doxal fii ak juróomi at ñu ñëw ngeen laajaat ñu loo leen fi def ñu wax leen luñ fi nar a liggéey vision 2050 pour ndaw ñi waaye mu nekk nag projet de développement xëy ndaw ñi financement famille formation des jeunes éclairage public sécurité loolu yëpp incha allah jërë ngeen jëf Bara Trump ñu ngi lay nuyu xam nañ sa taxawaay ci Darou Missirah bi nga xamante ne moom nga dëkk donc ñoo ngi waa Darou Missirah seen xarit ak ñoom di ñaanal président
doxantu. Bakka. ay ma may la. tubaarkàlla kon bu ñu jaar xam nañu ko. mooy ñoom baara trop ñoo fi ndax nekk. macha allah jël na tànkam dugg ci ruq yi yëpp. waaw. di nemmeeku jigéen ñi. xoolal loolu. ak di xool jafe-jafe yi. xoolal loolu. bu ndox mi ñëwee tubaarkàlla yi. ak a ñafe dimbali. macha allah. réew mi xam nañu ko de mooy Moussa Camara. waaw. président Meska. ah. waaw. oh laal nga li sama waa ji bëgg Samba Camara et net waaw Bakka. mouvement citoyen Tolida. Bakka ana monsieur Tine. Moussa Tine ngi ci oto yi day parce que continuer. yonent bi dugg waa Gaana xëy waaw na kay waa waaw. Gaana. nuyu naa sama xarit bi ba. d'accord mais ci choix bi Moussa Camara. Camara monsieur Camara. je sais pas dire président Ousmane nuyu Sonko. naa monsieur Camara. Moussa Camara. waaw waaw. c'est bien personne. oh. mooy bu baax. ku mën a jàppale hôpital yi. mooy dimbali ASC. macha allah ku mën a jàppale malade yi. waajtaayu màggal yi. tubaarkàlla ku mën a joxe ay dépense ak samp ay ceeb ak diwlin ci kër. mooy def waajtaayu gàmmu yi. te li ma ci saf mooy Bakka. waaw. Koura Ba may na leen jaate mi ci Dagana du ko waxee du ko waxee. Ousmane Sonko la àndal. kooku doon wu ñëw mi. bari ko ci bantal nag boo poussé mu dem boo poussé mu dem. teg ci loxo ba la dem. Sonko la fi yàlla teg ci loxo am na. Moussa Camara koy soutenir. ñenn ñoo demoon prison ñoo demoon pare. nee na ko ba. ñun ñoo Kër Massar village. miin na environnement bi nekk fii yëpp. tabarkalla ñee wax ni. mais stade bi mu jiite. danoo jox loxo Ousmane Sonko ndax fi ñu bëgg a jëmme réew mi ak nañ ko bëgg a defaree. parti au pouvoir ngay àndal pour mu am. moom nag ku mu àndal gar na ci bakkanam. jiitalul intérêt personnel am déedéet amu ko. intérêt dëkk. waaw Aïssa. Aïssa ku mu àndal neex a àndal. wàcc leen oto yi yéen ñi nekk si kaar yi wàcc leen oto yi wàcc leen. Baka man jox ma micro bi waay xaas wàññi ma son bi Baka maa ngi si kanamu oto bi andi ma micro bi ah maa ngi si kanamu oto sonorisation bi andi ma micro bi fii ku takk ci man la te bokkoon ci liste orateur yi ñoo def jabaru imam maa ngi lay ziar les investis du département de Keur Massar di nuyu tout le comité électoral waaw damay commencé fii par notre sœur Fatou Bintou Diatta
parce que biñ ko déggee léegi depuis 6 mois chaque fois ñu ngi xool ñu doxal parti bi ñu ngi animé ñu ngi def lu nga xam ne. sunu frère yi fi teew yëpp docteur Thiombane sunu frère Amadou Apollinaire Amadou Diatta ak le docteur Thiaw nekk ay nit yoo xam ne ñu am taxawaay lañ ci projet bi ñoom it. bu defee moom mu introduire le président du mouvement buñ ci noppee jàll ci honorable Ramatoulaye Ndom ensuite ñu jàll ci honorable Mohamed Siraja Souare mu daal di tëj. waaw ñu ngi wax ni tàmbalee sama nuyoo te mooy ñëpp dugg na mais président Ousmane Sonko wane na lépp lu mu waroon woon ci jamono yi ñu génn ñun ñëpp on était tous conscients que ni mu laalaloon nguur dërëm jamono yi du ko fekk donc nit nag melul ni mu waxee ni mu jëfe la nag kon bu yëf yi demee ba tollu fii dañuy wax na ku nekk dem jëli say carte le dimanche ñu sangu ba set sañse teel a yeewu teel a mel ni soirée sama jigéen bi am accès au niveau du assemblée nationale te jafe-jafe yi département bu Kër Massar am ñu ngi koy yeggalee fële jëm fi ñu war a bëgg a dem soirée dafa bari te yéen a ñu fa yónni daa am lu ñu bëgg ñi fi nekk ñu xam ko mooy président Moussa Camara mi il n'est pas investi sur la liste non nekku ci juddoo bi à la fin toogul di xaar ku ko jox ay moyens pour mu caravane wala mu campagne mais. juróom-benni doom muy Kër Massar Nord Kër Massar Sud Yëmbal Nord Yëmbal Sud Jaxaay ak Malika kon nag képp ku ko dégg na ko jottali moromam te sénégalais yi dañoo yónni te yàqal ko sans plus tarder nag dañuy daal di jox sunu allié Moussa Camara kàddu bi moom mi nga xamante ne nii wax dëgg yàlla ni ma koy waxee rek bu dee mu ngi doog a dugg Pastef bi yàgg na ci Kër Massar yàgg naa liggéey lu mucc ayib ci département de Kër Massar kenn doot ko présenté kenn fii ci Kër Massar Moussa Camara doon meskan kàddu gaal salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam yëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Fatou Bintou mu joxal ñu ko ñu fi teew yëpp di remercier suñu deux honorables yi ñëw sagal bis bi rafetal ko waaye aussi tamit wane seen taxawaay pour honorer journée bi di nuyu la presse mais aussi di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la àndal yëpp ah kàddu yi nag du bëri ndax fii buñ fi toogee dañoo tuuf pour saafonte ñi nga xamante ne ñoo fi teew mais ñëwuñu fi pour jox leçon de morale kenn waaye benn sensibilisation rek moom moo fi am benn kàddu rek moom moo fi am benn responsable rek moom moo fi am benn président moom moo fi am muy le président Diomaye Diakhar Faye ñu bëggoon nag lii nga xamante ne moom la woote yoon di son premier ministre le président du parti Pastef Ousmane Sonko ne ko wàccee na si terrain bi laajal ma baatu askan bi ngir ma mën a doxal donc yaakaar naa message boobu jàll na li ñu bëgg mooy kenn ku nekk jël dem jëli kartam su nekkee amoo ko bu nekkee sa carte dañ see bind département bu Pikine nga dem nga changé ko comme ni ko ñëpp waxee mais bi ñu bind département bu Kër Massar boobu moo valable ñuy lancer un appel et je sais que ñëpp yëg ngeen ko ñu meeting de clôture bi Kër Massar bii la ko bëgg a defee donc loolu encore une fois c'est un défi te delloo njukkal mënul weesu loolu ndax fii la ko Kër Massar taalee woon mu tàkk waa Kër Massar fii la kay dolli waatee taal ñu bëgg nag ñëpp ñëw képp koo xamante ne loo am
àndaale ko te xam ne le 15 incha allah du yomb Kër Massar moo ay Kër Massar war nañu rentrer dans l'histoire te war nañu rentrer di nuyu suñu coordonnateur départemental muy Waly Diouf Bodian di ko sargal aussi di rafetlu taxawaayam si yitte yi nga xam ne am na ko mais taxawu ko aussi tamit nos deux honorables si seen yitte si seen yéene waaye si seen taxawaay aussi si département bi au soir du 17 Sénégal xam ne Kër Massar jëlaat na lu mu defoon def na lu mu defoon jëlaat na ndam jërë ngeen jëf